bëggee yéen ñëpp di nuyu mekk entraîneur yi seetaan TGR yëpp ñu leen ziar bu baax a baax waaw tey ñu am fi suñ benn champion bu ñuy dalal fii muy 5 tonnes ñu gën ko xamee ci doomu Géejawaay ñu koy laaj làmb ak koor gi mbër nan lay dundee ci koor gi quoi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax mbër di la bëggee. waaw bismillah dina wal yàlla ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di wax mention spéciale pour dof yi may àndal yëpp xam nga ceci selier ceci remercier ce ramadan dof yi maa ngi bëgg ñëpp waaw di wax ne tamit les toog rek bàyyi si di xaar bonne question après ces réponses quoi. waaw dégg nañ ne ñu ngi nuyu gaa yëpp waaw di la laaj 5 tonnes mbër nan lay dundee ci koor gi quoi mbër nan lay dundee ci koor gi mbër ak koor gi ay entraînement ñaata séance ngeen di def ci koor gi. waaw avant tout sax maa ngi sant tamit sama yaay quoi dañ ko doon ngénte temps yi dafa am doom quoi xam nga maa ngi sant ñëw si ngénte lépp jàpp si xam nga di wax tamit jot na mu caatlu mooy loolu waaw di sant sama papa tamit xam nga ndax dégg naa moom boobu léegi sama yaay musul tas loolu tamit c'est si remercier quoi waaw koor gi mu ngi nii rek billaahi di ko seere xam nga mooy loolu di woor di ko yaa ma gën a xam dimanche ak entraînement yoo xam ay quelque ay réglage day door rek yoo xam ne ndax li nga bëgg en 100% instant mënoo ko am quoi li ngay perdre moom li ngay gagné. mais li may laaj mooy ñaata séance ngeen di def entraînement yéen mbër yi parce que koor dafa métti koor ba pare di entraîné dafa métti benn temps rek ngeen am muy guddi gi ñaata séance de entraînement ngeen di def. non instant couvre-feu bi moo tax li nga bëgg xam nga doon koor yi jàll dañ daa def ay 2 man dama daa def ay 3 séances wala 2 sax dama ko daa def barke Mouhamed mais instant yi nii benn laay def bu assuré boo xam ne maintien lay doon rek. mais moo loolu moo mën a ne ndax koor gi nii benn temps rek ngeen ci am yéen ñëpp pour def ko mais 5 tonnes nan la def ak waa Géejawaay nan la def ak waa ay supporters. waaw mooy la ma la wax léegi nag mention spéciale pour dof yi ceci remercier tout yaa de sérieux comme kuy bëgg a 5 tonnes yëpp xam nga di wax ne àdduna c'est la vie mais tamit ceci faire beaucoup cette émission là ce sera très ndax pourquoi moi c'est du doo de sang le Bawol est-ce que tu connais kon ceci remercier yaa de TSL bien mais di sant waa Géejawaay di leen wax ne xam nga tamit dof bi mu ngi nii rek ñoom moom wax dëgg yàlla mooy loolu dañ may jàppale boot nañ ma rogante nañ ma def ma comme seen doom barke Seydina Mouhamed bilaa wallaay mais nan nga boole dof laa am yoo xam ne dafa assuré ci ay kër mais nan nga def ak mbëru Géejawaay parce que keroog gis nañ Modou Mbaye dalal leen yéen ñëpp di wax mais Géejawaay lan moo tax bu ñu waxee rek tudd ay mbër yi xuloo kii jaar nii lan moo waral loolu seen diggante yéen. waaw xam nga tubaab moo ne il faut le réfléchir te doomu aadama bu ne da ngay ñaan yàlla comme xam nga tey mu mel ni 5 tonnes xam nga dafa am loo xamante ni dafa xaw waaye Balla Gaye de moom ku baax la moom wax dëgg yàlla guy gi tamit borom baax la waaye du mayeb xaalis moom kenn gënu ko Lac de Guiers moom day yóbbu gars yi entraînement te mooy loolu mais tamit xam nga loolu c'est le passé il faut les arriver après c'est avancer les derrière quoi si kanam tout comme daal ñoom ñëpp nañ gën a mobiliser wu rek gën a jàpp quoi xam ne ñun seen i rakk lañ xam nga la ñu ngi seen ginnaaw war na Mouhamed guy gi loolu laa wax naa ko Lac de Guiers wax ko Balla Gaye waaw ceci remercier na Modou Mbaye quoi di kontaan si moom ndax lim sess bi mu def noonu tamit ceci faire beaucoup mais war nañ ko mën a waxtaane entre comme ñoom seen biir quoi Balla Gaye dafa war xam ne comme exemple moom yàlla moom la tëgg Géejawaay est-ce que tu connais mu regarde tout pour mbër yi nga xam ne dañ koy super quoi waaw pour ñaan yàlla àgg fi mu àgg. waaw mais yéen ñun dañoo gis ne yéen li mbër yi def mooy 100% bi yéen waa Géejawaay yéen a ko njëkkee su ma juumul ci Modou Lo ngeen ko defoon ak Lac de Guiers yéen a njëkk loolu ñu jékki-jékki gis gaa yëpp ànd normal mais yéen ñii dañuy jaar nii ñuy jaar nii lan moo waral loolu. waaw loolu dara xam nga affaire bi mooy mu réeroo mel ni dafa am benn siisante bu ne seen diggante. non gisoo siisante réeroo la dafa am benn siisante bu ne seen diggante gisoo siisante réeroo la réeroo parce que bu ma comme de man bi ñu waxtaan sax loolu laa ko man a xam pourquoi ça yow nga nangu ne Balla Gaye moo nekk Géejawaay kon da nga war nangu ñun tamit ñun dañu nangu ne yow tamit nekk nga Géejawaay est-ce que tu connais du affaire de siisante quoi guy gi moom li mu doon wax moom d'accord xëy na méthode bi mu ko waxee la dane ku am combat soo ma wooyee ma ñëw soo ma woowul ma ñëw mais loolu du cëram est-ce que tu connais mu ngi mel ne 5 tonnes mu xam kii nii ceci doom am na doom rek wala yëg naa ne saa jabaram musin na il est parti gàlle la est-ce que tu connais yaa ngi dégg dama war a dem gàllem dem xam nga pas mu yëgal ma ko quoi ndax xam nga dafa bokk si man waaw noonu la demee daal mais man damaa gis ne Géejawaay benn siisante bi fa am mooy yéen da ngeen a bëri ay champion yéen ñëpp Lac de Guiers mu ngi fa Gouye Gui mu ngi fa Balla Gaye mu ngi fa Sa Thiès mu ngi fa keroog li ma seetlu sax mooy Sa Thiès ak Balla Gaye bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay keroog seeni wax leerul nit ñaa ngi woote di ko laaj. non ñoom ñaar dañoo am problème boobu wala déet dara de Sa Thiès gàlle Balla Gaye rek soxnaam gàlle Balla Gaye sama taalibe bi ñu def booy di ko yëgale jabaram ci gàlle Balla Gaye ko fekk kon xanaa koo xuloo doo bokk moom gàlle boo xam moom benn boolu loolu ay détails la xam nga Sénégal dañuy yaakaar rek comme xam tamit diggante ak rak quoi am na détails yoo xam ne du ngeen ko mën a def 100% quoi est-ce que tu connais mais c'est le passé quoi di leen wax ne tamit ñu ngi seen ginnaaw xam nga di wax Balla Gaye 2 mu xam ne moom la fi yàlla teg si Géejawaay xam na ma la mu boot ñëpp Gouye Gui tamit
yàpp di keroog maa ngi wax maam ay téye fu quoi da ngaa dof du ma waxee yow ndax moo la mais moom na war a xam ne dafa doon am mental normal te si cons mais bee yow guy gi ngay roy. non non c'est pas là non guy gi non non ngay c'est roy pas là non parce que attends. ni 5 tonnes déglu ma nii ngay def nii guy gi lañ gisoon mu koy def guy gi ngay roy. guy gi y a pas de làkk propose français. attends y a pas de propose ndax pourquoi y a pas de propose sëñ Modou Mbaye là il est interview ah 5 tonnes y a des références de guy gi cette pose là guy gi y a pas de souci mais moi tu es fou Non, man, li ma gis- ndax moi quand il est parti les gars là guy këng y a de là-bas et les boys c'est Baye Cheikh là c'est guy gi ah yow boy tu es fou quoi y a des masse bi après c'est cerce waaye tu es fou il est parti mais Sénégal ku la xam guy gi xam ne nii ngay def nii guy gi moo ko daan def dëgg la idolam nga wala lanam nga yéen a bokk Géejawaay nag am nga droit roy ko parce que mooy sa mag. guy gis dégg nga la grand frère bu baax la am nañ ay relations yu bien ay relations yu attente ay relations yu mobile yoo xam ne yu faire beaucoup comme tey ceci faire ko beaucoup tamit ceci présentation les guy gi ndax pourquoi y a des drapeaux les Guédiawaye cette boîte là ndax moi yaa dama bëgg a mel comme guy gi est-ce que tu connais kon c'est resté tout quoi yaa na ñeg sa bopp loolu c'est pas souci guy gi la tur mu tudd 5 tonnes mais grand bu baax bu attente dama koy woo mu may wuy may dem gaaleem ak yeneen quoi yoo xam ne ma siy jàppale leen daal la ma dul defal dama dul may xaalis moom waaye kenn gënu ko 5 tonnes ñaata combat nga am. man 7 combats laa am 5 victoires 2 défaites 5 combats. 5 combats nga am. 7 combats laa am 5 victoires 2 défaites. 5 victoires 2 défaites. si kii bi laa doon bëree maa ngi jaay laa spécial bi si Papa Sow bi. mais instant yii 5 tonnes mi ngeen avance waaw wala déet. waaw maa ngi avance jeex na bu yàgg sax maa ngi avance si Papa Sow bi Pape Fall démb mooy vacal naa ma del may sareet yeeg moto yi. mais loolu dina métti ci mbër parce que mbër jël avance. bi daal da see war a jàmm ak coronavirus xam nga date bi ñëw ñu pousse ko ngeen war a jàppaat beneen date te nga ne yow avance bi ñu la joxoon jeex na loolu dina métti ci mbër mi de. waaw dina métti ndax xam nga tax combat bi dafa ba mu taxawee parce que def na 6 mois dem naa fi Gambie xam nga da ngay def billaahi walaay commencé ay say bien affaire yooyu da ngay dem ba xoolal billaahi walaay wa taalaay xoolal booy xoolal sa ngor ngay dundee wala ngaj fa lu mu jox barki sëñ Fallou Mbacke xanaa sama ndawtal yaay yi nga joxoon nii sax si ngénte lii nii moom si xaw a yokk doole fan yi ma am lu may téye barki yàlla. ah mais gars yi ñëpp ndaw nañ la mbëri sa moroom mbokki mbëri yëpp non lañ ndawtal si la. sama baay ay kiyam yo sama baay moo doon ngénte man ngéntoo ma de moom waaw mais comme sa yaay moo am doom mais da am nga say xarit yu ñëw di la ndawtal ay say mbokki mbër est-ce que ñëw nañ non xam na ngénte dañ ko def ngéntal kii rek comme dem salon def ñëw rek kii ko ngéntalu mag quoi mais 5 tonnes sa yaay ba léegi passé gul dem salon non bii mooy xam naa bii mooy dernier bi maa ngi koy ñaan tamit xam-xam jot na mu caanu tamit 5 tonnes isaan toll nii mooy loolu quoi waaw ndax ceci faire Sénégal yëpp Sénégal tout kon xam nga mais di ko sant rek di wax sëñ Fall tamit mu màgg ak jàmm rek mooy loolu mais mbëri nan la ñuy def ak coronavirus bi métti na trop parce que yéen dañuy gis ne liggéey yëpp dañoo arrêté ñu gis ne yéen seen liggéey mooy dajale ay mbooloo yéen moom nan ngeen di dundee ak coronavirus bi xam naa ne instant yi moom seen i affaire démarré wul ko waaye yéen commencé bu leen waaw coronavirus bi daal waaye ni mu wàccee la rek parce que yéen mbëri ak ñiy fubal moom yéen moom xam naa ne yéenay mujjee démarré parce que yéen li feebar bi li muy bañ lépp ci yéen la nekk yéen a dajale nit ñi xam nga mooy loolu daal mais ñu ay mbëri ndaw lañ ay jàppale yu ndaw ngay am ngeen kon jot na xama rek mooy loolu coronavirus bi ñu xool ni ko seere rek coronavirus ginnaaw virus la loo xam ne da ngay dox mu jékki-jékki dugg la kon on sait jamais kon na xool rek mooy loolu kenn ko ne nga xool noo ñegee sa bu ba bal texte bi dal la xama ndax virus moom mu ngi mel ni mémoire rek bu feesee day planqué wu waaw di wax yaa de Sénégal surtout tous les Sénégal ak tous les supporters 5 tonnes dof bi yaa ngi dégg yaa de ñett seen bopp bu baax a baax si le engagement si jël ay mesures yu baax si attente bien yaa de coronavirus pourquoi yaa de coronavirus bien après c'est donne les poignées yaa de virus c'est pas bon yaa de s'allier comme ça c'est 2 mètres c'est bon est-ce que tu connais comme y a pas de correct comme c'est toi et moi cette jataay là xam nga pourquoi c'est pas bon yaa de coronavirus cette feebar là yaa da ñeg sa bopp pourquoi yaa da ñeg sa bopp comme c'est par le C3 c'est mais feebar bi est-ce que gëm nga ne am na waaw gëm naa ne am na comme ni ko sénégalais yi gëmee rek waaw comme ni ko sénégalais yi waxee rek waaw di wax daal xam nga di wax gars yi tam ñu gën see jël seen motokaay rek xam nga di wax xam nga président tamit ñaana yàlla xam nga oyofal yan bi rek waaw moo loolu daal affaire yi jóge Sénégal ba nit ñëpp mën a delluwaat seen activité bàyyi xam nga 5 tonnes dem génn si lii da bëri waat ak keneen xam nga dama bëgg xam nga isaan jël grand combat rek laay wër su ma soñoon isaan bëri naa ba leneen 5 tonnes ba léegi bëree ko grand combat billaay Tapha Gueye 2 laa bëggoon am suma pare waaye daal adduna c'est la vie laisse la moto parce que un jour viendra mais 5 tonnes ki nga tudd mbër la mu mag nga gis mu freiné ko say booy yoo xam ne nii man pour man yaakaar naa ñoo la jiitu ci lamb ñoo la njëkk a bëri nga gis Tapha Gueye freiné leen yow tey nga toll fii nga ne Tapha Gueye nga soxla Baye Seras moo ko ëpp succès dara ma doon wër
affaire bi du foofu affaire bi gëm-gëm la ak sa tur quoi da ngay man demaguma dara si lamb. mais gëm-gëm ak Tapha Gueye 2 boo ko jàppee mu jeex. barke Seydina Mohamed man ak moom baat ak tontu la laa bu ñu doon bëre pour te dire pour amul vibe comme xamala la ah c'est arbitre là c'est que c'est pareil ça bon c'est pareil c'est prip amul lenn. mais est-ce que y a pas de conséquence quoi y a pas de est-ce que seetaan nga 5 tonnes ni mu def ak say morom bëri na ak Ama Baldé bëri keneen ak keneen te yaakaar naa ne ñooñu ñoo njëkk ci làmb foofu ah mu jaar ak ñoom gis nga bëri bi mu jaar ak ñoom yow tey nga toll fii nga ne moom nga soxla pour grand combat te yéen ñaar bu ngeen koy bëri grand combat lay doon mais est-ce que gëm nga ne Tapha Gueye 2 boo ko jàppee làmb jeex. barke Seydina Mohamed billahi wallahi wa taala mais sant nag maa ngi sant Baye Djili Mbacke borom léegi quoi ndax ceci faire beaucoup après ceci mois qui rentre coronavirus Touba ceci jël engagement ba chaque jour ka rentre rek cette gàlle là gàlle Baye Djili Mbacke billahi borom léegi qui donne 5 tonnes c'est maintenant et radio bi c'est donne les codes vivi connecté bébé après qui donne les masses bébé avant koor saw Ramadan c'est masse bébé beaucoup y a des ñetti ginaar y a des jën jaaxal nga ma yow ban classe nga bàyyi. man CM3 laa bàyyee dem ba redoubler ay CM4 ma bàyyi. ah lamba ma sonal. man sa jàng bi jaaxal na ma parce que man li ngay làkk man mi di toog ak yow sax xaw ma ko. waaw da nga amul mental normal quoi xam nga kenn ko ne ak français ni nga koy làkke xoolal Macky Sall rek discours am moom ni nga koy làkke ni nga koy dégg kenn ko ne ak ni nga koy làkke quoi est-ce que di ko ne mais maa ngi sant waa CM3 yëpp suñu waa classe di leen wax ceci remercier ñoo bokkaloon classe. mais fan nga jànge fii nga jànge wala Dakar. waaw man fee laa jàngee quoi Dakar benn école xam nga. école ba. école bi fii waaye suñu école bi non tuddal. waaw moom parce laay que Guédiawaye nga dëkk rek Guédiawaye xam naa bu baax ban école nga fa. rénovation école rénovation di sant monsieur Ndaw xam nga foofu suñu waa classe yëpp waa CM3 ak ñi waa CM4 waa CM5 di leen redoubler ñëpp di leen wax ceci c'est lié quoi mais temps maa jël sax ay cours de soir affaire yooyu noonu mais ça c'est beau quoi. mais 5 tonnes nan nga def guy gi carrément guy gi yéen a dëkk ah wala ikiriyam nga ne wala nan daal ngeen di doxalee yéen ñaar. guy ñoo bokk lépp grand frère bu ma respecté la grand frère bu baax la yaa ngi dégg grand frère boo xamante ni chaque jour daf may xelal démb si mujj barke Seydina Mohamed mosuñoo xëy jour na te déggante woon billaay walaay leen daal doo nga ma si naqare moom li may wax mu ne may du ma waxee da ngaa dof mais man de dama jàpp ne yaa guy gi yéen a yam guy gi moom bu lay xas na da ngaa dof yéen ñaar yéen a yam quoi parce que moom ni muy waxee lépp li guy gi daal man daal moom laa gis ci yow 5. ah mais xam nga daa am yoo xam ne da nga téye fou quoi y' a pas de mental normal xam nga loolu ñu tubaab naa il faut parler avant de réfléchir avant de parler quoi moom c'est toi là y' a pas de réfléchir pourquoi y' a da man à 5 tonnes yow téye fou quoi y' a pas de mental comme y' a de groupe mbëri c'est Guédiawaye 100% à 5 tonnes c'est lié c'est moi c'est lié les grands frères les Aliou Seye 2 les Lac de Guiers 2 les xam nga Tikone Balla Gaye les Lirou Diane c'est lié non après c'est guy gi là ah non 5 tonnes il est yow y' a de fou quoi y' a de fou pourquoi y' a de fou. mais Guédiawaye ba léegi nga fa ne yow. man maa ngi Mor Faram mais instant man maa ngi papa kat instant yii nii exact la. Mor Faram nga nekkoon jugee fa lan moo la fa jëlee. mais dara. non parce que yéen bëri da ngeen a tàmm dem ci benn écurie. Guédiawaye nag ma wax la leen Guédiawaye. jugee fa dem te non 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 yëpp yéen a benn la. ba jugee Mor Faram dem fan nga wax. Guédiawaye ma wax la ci leen laal kii nii écurie yëpp man écurie yëpp laay wër di contact moom comme secrétaire boo ko fekk Guédiawaye mën na xam ba dañu nekk ci wàllu écurie yëpp Guédiawaye moom 100% ñun suñu génération 100% bien. même grand frère sax ay 100% yu bien yu attente moo fa am ñun dañu dem leen di diggalante waaw papa kan Mor Faram waaw Marley waaw ndeysaan waaw ku baax a ngi noonu di ko ñaanal moom soxna ay waaw yu waaw sambal la gaa yooyu waaw yu tamit di ko ñaanal Père Balla yàlla nat di ko suñu borom teg mu tane ak jàmm quoi di ko wax suñu papa ju baax la ndax lu bon bu dee benn conseil lañu ko Youssou tamit maa ngi jégu lu ñu ko defoon ci safar gi daal damaa toog yoru moom xaalis maag sa waay mii ñu toog xam nga maagal bis amul ñu xëy di keti waaw léegi nag Youssou moom jàpp may nañ ci 200 ñu ngi koy sant di ko gërëm 200 francs la Youssou Ndour jox daal ah Youssou Ndour moom doy na waar de mais 5 ñu lay bëggee bu baax a baax waaw c'est remercier di sant waa TCL TCR waaw TCR bul yàq suñu tur non dama ko yàq sama site la sama site bien waaw di wax tamit di sant Baye Djili Mbacke borom léegi ndax tamit nit koo xam ni mu koy def ni mu la def moo tax ndax damaa jógee coronavirus bi moo ma dàqee fële après ma ñëw set Touba la si préparé léegi këram ngay ne kër Baye Djili ngay ne fa ngay lekkee fa ngay defee lépp wala fa laay lekkee fa laay def lépp avant saw Ramadan c'est invitation 5 tonnes c'est donne chaque jour y a des baies cette ginaar là après cette deuxième jour c'est bon là cette troisième jour c'est yaasa là après daal comme y a pas de souci quoi c'est moi après cette saw Ramadan ni on doon na jëf billahi wallahi wa taala démb rek suma billahi wallahi wa taala ay ginaar laa fi lekk ak 5 kilos nguru xam nga ak sew bi sax mais lekku mbër dafa métti quoi lekku mbër moom
mbër ku ko mën a yor sa kër man moom loolu moom jaaxal na ma ndax lekku mbër dafa métti trop yéen li ngeen di lekk dafa bari. man kay leen dama ma metti sama consommation xajul diggante timis ak xëdd man loolu rek a ma metti sama àdduna ci koor gi. waaw xajul si quoi comme sama consommation bien li ma war a consommer bu baax xajul ci diggante boobu noonu. ah mais xanaa kon yow da ngay fanaanoo toog di lekk rek. waaw barke Serigne Touba damay fanaanoo lekk ba fa yegg billaay wala. ah doo nelaw. non man damay comme su ma ndogoo nii kër baa ji comme nii damay ñëw ñu tegal ma 5 kilos mburu ma lekk ko ak salade ak ginaar ma lekk ci sama ngor li ma lekk ko ba pare daal di naan bisaab masse be ak benn bidel vidéo il est parti là-bas les gars là cette maman là qui donne 2 kilos mburu yaa ngi dégg yaa de sauce be après que moi qui massé qui donne le tuuti café seul c'est bon il est parti les gars awa ñaan c'est donne les pain restant ubbi c'est masse bien après c'est resté c'est tout yaa de ay xaar reer après ma daal di masse bien ci kër googu mooy nga xam ne fa laa da defoon dernière séance après ma mbartalu kër baa jëm Njaay que ñoom bàyyilaan bopp ñëw suñu kër daal di mbartalu dem daara ji lu ma fa fekk baax na waaw léegi su ma ñëwee kër ga nag wut benn bool dafa xam moom laa teg di ko cons ba fajar jot su xëdd jotee ma xëdd yenn sama ngor 5 ñu ngi kontaan nañ ci yow bu baax a baax. da nga am ay nit quoi di sant ñi nga xam ne dañu jàpp 5 tonnes bu baax a baax xam nga di sant waa Dakar di sant waa Médina di sant Jaw bu Balla Gaye 2 sëñ Modou di ko sant wér di sant Jaw xam nga di ko sant ak ngañ bu Balla Gaye 2 bi wat di sant ñëpp xam nga di sant waa Guédiawaye ñëpp xam nga mention spéciale pour waa Guédiawaye di sant tamit waa Touba Gare Ndaw ndax man 1997 laa judd 6e mois 3e jour hôpital Ndamaat 23h30 yaa ngi dégg waaw di sant ñëpp nag waaw di sant Baye Cheikh Seck xam nga di sant Gora Ndiaye rafet laat imam saisi remercier Ba Djili ak waa Abdou Diam Mbacke borom Darou Salam duel yëpp est-ce que di ko ne di sant ñëpp di sant sama yaay tamit di ko wax doom ji yàlla na màgg ak jàmm am ndey ak bàyyi yaa ngi dégg mais jot na mu caarlu tamit am déet ndax 5 tonnes ñëpp si Sénégal tout le regard mais yaa de 5 tonnes cette vaga la dañ ma dama am ngénte xam nga loolu yaa de kaaño bee def c'est pas bon yaa ngi dégg di wax ñëpp na maa leen sant di leen gërëm di sant Jaw di sant Jaw bu Balla Gaye 2 maa ngi koy sant bu wér a wér di sant coach bu Balla Gaye coach bu Balla Gaye da barke Serigne Fall defal na ma lu ne bëggul sama bët xonko Birama Diouf mention spéciale pour moom ak waa këram waa Maris yëpp madame Diouf bébé Yacine xam nga maman Yacine seen équipe bi nag moom yàlla nag suñu borom teg loxo dem ba nekk si di grand site léegi su si permettre cette fois là cette émotion B comme yaa de comme guy gi B wala laa dëgër B c'est 5 tonnes il faut interview est-ce que di ko ne kon émission bu tiifu non loolu sa liggéey la loolu moom sa loxo lañ koy bàyyi waaye kon ginnaaw moom lu ma def la koy suivre moom ndax moom instant maa ngi ci attaque guy gi ak laa dëgër mbëri géej waaye daal su si remercier bien comme yaa de émission comme cet accord TCR yaa di émission B comme les grands leaders c'est may loxo booy bu ndaw comme yaa di image là comme c'est le Sénégal tout c'est du chiffre là comme mën a yow léegi nañ def émission mën a yow ak guy gi wala mën a yow laa dëgër mën a yow Balla Gaye ginnaaw ñu ko rekk seetaan waaw loolu soxla nañ ko barke Serigne Saliou Mbacke insha Allah ak weeru koor bi saa yoo ko bëggee pare na loolu soxla nañ ko waaw defal loolu guy gi kon waa TCR dañ la seet si bu kii bi jàll rek kon ginnaaw moom voilà ka commentaire la dañ ko dégg naa keroog Balla Gaye di ko barke ko commentaire bu bon la moom Abdou Diouf Fayam ka commentaire lañ buuse ba fa dem sax xam naa wàll nañ ko waaye ñoom nee na ñu ngi foofu yàlla na ne yàlla wéral ak jàmm ñu xool bu weer affaire jàll ñu tëj leen fa mu waare bu mu set ñoom ñoo nga ñu bisi quoi di sant jabaram tamit Mbena di ko ñaanal ñaar doomu jigéen mi am yëpp xam nga suñu borom tekki loxo di sant ñëpp di wax mention spéciale pour gars yëpp nag Thierno Diop xam nga yaa ngi xaw ba bàyyi laan bopp ñëpp daal si remercier cette femme là nag su c'est fan sa kër bien c'est sur remercier cette maam Diarra xam nga yaa 5 tonnes ñëpp a koy bëgg mënuma lim daal waaye daal comme bañ a guddoon émission maa ngi sant ñëpp réussite total waaw Baye Cheikh ñu ngi lay ñaanal jàpp waaw di sant Balla Gaye 2 na ndax man sama combat yi bari da si jàpp di ma jëndal ay ticket di ma may xaalis di Korda damaa invité ñetti yoon ndaw foofu tamit maa ngi koy remercier bu baax guy gi moom du may xaalis la dëgër ku baax la waaw lan nga wax ci site bi TCR nga xam ne ay xale yu ne Sénégal ñoo ko moom ah Sénégal la dëgg ci ko moom ñëpp ay Sénégalais lañ te mi ngi fépp ci Sénégal ah lan nga ciy wax. waaw si si faire pour présenter wu comme li ma la wax rek ci TCR quoi ndax site boo xamante ni xam nga tamit kenn ku ne doo des dafa am solo ci doomu aadama quoi li sayt li doomu aadama ndax bu gëmee boppam rek ba jël benn affaire rek jël ay ndaw créer leen si ñu joob rek kon kooku noonu bëgg na dëkk bi développé est-ce que te ko ne kon ñi nga xam ne ginnaaw 5 tonnes def moom sérieux rek ñëpp dañ koy bëggee ñu wax ñu abonné wu ci TCR képp kuy bëggee 5 tonnes def ngay wax sa mbokki mbëri ci site bi du TCR déggoo ma man mbëri yi nga xam ne man am nañu réanimation jàmm ñi nga xam ne maa ñoom dañuy déggante ñu dem abonné ci TCR di wax nag bépp mbër bu nekk si làmb koo xam ne man xam naa ko bien da ngaa war a ñëw fii nii TCR ñëpp ñi nga xam ne am naa ñoom jàmm ay duun motoor ay ama neex ay ñi nga xam ne ñeneen ay ñoom Mour Anta ak ñi nga ay Tafatine ñooñu tamit dañoo war a ñëw TCR yaa ngi ne comme boo duma waaw def si benn interview te man loolu su si permettre beaucoup su si proposition ndax cette boy là bu bien sama diggante ak ñoom
est-ce que tu connais kon TCR daal moom site bu ma neex la site boo xam ne dof yëpp a ci war a abonné wu xam nga di wax sëñ Cheikh tamit mu ñu gën a jàppalante rek ñoom xam nga ñu gën a gëm xam ne yoonu ndaw tamit day metti quoi waaw ñoom Baye Talla ak Mame Fallou borom site bi waaw gaa yi nag gaa yëpp jàpp sëñ Fallou lépp moom la ndax moom te day dem incha allah sëñ Fallou lépp moom la ndax ay ndaw a ci ne yu gëm seen bopp gëm li ñuy def te gëm naa ne gëm nañu ko gëm goo xam ne site bi lay dem incha allah waaw di wax sama mbokku mbëri rek mi ngi Sénégal fépp dina àgg ci monde entier yëpp gaa yëpp dinañ ko suivre incha allah waaw sama mbokku mbëri même Bou Siteu sax moom mais ginnaaw temps yi moom mu ngi wax ci waxe corona yooyu xam nga tax gis naa gars yi di ko kii xew na quoi mais tamit sa si remercier bien mook soxnaam xam nga waa Géejaay googu di wax tamit bu fekkee mën nañ fa def émission rek ndax ñu bëri fi mu toll nii damay dégg ay rumeurs yoo xam ne day daw quoi 5 tonnes day am ay clan ak ay boy ay ñoom Papa Boy Djiné xam nga yaa ngi dégg loolu du yoon 5 tonnes clan wut ak kenn man clan noonu ma kenn Pambaay sama gain la Papa Boy Djiné sama gain la Bou Siteu sama gain la Marley sama waay la Tidiane réparé 2 sama gain la ñoom ñëpp Pape Thiam 2 kon buñu ma indi wutal noonu quoi Géejawaay loolu mooy dëgg sax parce que comme yéen a bokk Géejawaay da ngeen war a séq jàmm séq salaam loolu mooy yoon man buñu wutal parce que mbër yi man li ma gis mooy Géejawaay mbër gars yi buñ xamee dajaloo doon benn ci yéen lañ ko gisee waaw parce que Modou Lo la da ngeen man de wax dëgg yàlla ñi ma toll génération yéen ñëpp a ànd dem jàppale ji la da ngeen ñi ma toll génération jàmm ak salaam moo war a am seen digg la da ngeen moom wax dëgg yàlla ku baax day jàppale si entraînement saa yi demee du la tam xam la man ñi ma toll génération maa ñoom ñu àndi maintenant la waaye TCR daal di wax daal ca kaw ca kanam daal ci lu baax quoi sëñ Fallou maa ngi koy sant ndax moom lépp moom la jour bi ma ñëw di nga bàyyi sama ndéntal yaay li fi naa boobu lañ kii mais si remercier daal waaw moom lu mu caméra baaxul yaa fi ne la mi samba day xaaju di xëw di neelee ko yaa fi ne dama koy dugal sa isane mu xam ne yaa fi ne di la wax ne émission bi kontaan nañu trop. maa na ñëpp abonné wu TCR rek man loolu mooy sama baat mujj rek. waaw na ñëpp abonné wu. di bëggee bu baax a baax nag Baye Talla nuyu sama yaay bu baax a baax parce que lépp moom la nuyu suñu waa kër sama papa ñëpp gars yi maa leen di bëggee ñëpp bu baax a baax di kontaan trop nag maa ngi bëggee ñëpp bu baax a baax wax di si wax ne site bi yàlla na ci yàlla teg loxo mu war àdduna waaw war fépp daal. waaw soxna Fatou Bintou Boye nañu boole Cheikh Abdou Karim mu ñaanal site bi dema soxna Fatou Bintou Boye nañu boole Cheikh Abdou Karim borom maa Karimul Akhla soxna Fatou Bintou Boye bu Serigne Abdou Karim nañu boole moom site bi dem ci kaw waaw moo yor Baye Karim bu ñu ñaanee rek barke Serigne Bamba soxna Fatou Bintou Boye yow laay waxal nga jàppale waa TCR ñëpp jàpp si soxna Fatou Bintou Boye bu Cheikh Abdou Karim borom maa Karimul Akhla laa la wax ak Cheikh Aïdara Mbacké borom 244 moom mooy borom mbooloo Cheikh Modou Kara Khoudoss man xam naa ko na si ñaan mu dem ko waaw c'est ça incha allah gars yi kontaan nañu bu baax bii di ñëw émission bi guy gi lañ bëgg a dalal. mën naa ne non déet non dafa nekk commentaire ne baal bam tane. non affaire yi bu jàllee ñu. dalal voilà incha allah xam nga incha allah ndax y a des frises bien quoi. bëggee rek sama gars yi